si Baye Abdou laata ngay tàggoo ban commentaire ngay def ci vidéo bi ñu def ci Xalxuus sa wajur wu tedd wa suñu maam ma nga fa tëdd. waaw xam nga d'ailleurs je suis très ému bi ma ko gisee parce que mag ñëpp ñi nga xam ni ay ngënk loonu nekkoon ci tarixa bi. foofu lañ tëdd. mais ci histoire génn góor gu am xam-xam. moo fa mas a tibb suuf foon ko nii suuf su neex a dee ngi nii. xam nga loolu. histoire la. beneen bi ci des mooy référence yi ñu fi indi yëpp ku ci nekk tey. ñoom ñoo daroon waa kër gi. muy mag ñoo xam ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick. réeralul kenn wala tegul kenn taalibe. da mbokkum taalibe la daan wax pour ngeen ànd jaamu yàlla. ñi fi tudd ñëpp ku ci nekk am nga cër. buñ la gisee léegi wax la Mamour Binta Sy. buñ la waxee góor gi Alioune Gueye. ñooñu nga xam ni boromi xam-xam lanu ñi jàngal sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak sëñ Mansour borom daal ak sëñ Abdou. ñooñu ak góor gi Seybatou Fall mag ñooñu. góor gi Lamine Gueye. góor gi Lamine Kébé. góor gi Alaaji Kébé Papa Makhtar Kébé. mag ñooñu ñëpp nga xam ni tey jii ñu ngi leen denc. mooy wane nit mën nay fàttaliku bis bu ne bërëb boobu. di fa dem fàttaliku parce que boo nuyoo kenn du la fay. kon war ngaa xam ni boo nee yàllaay buur bala nga koo xam dem ca sëg ya. waaw boo demee ci yéen nga xam ne yàllaay buur. kon lii nga indi tey sama wujur nga fa ak ñeneen. ak samay bokk. ak sama maam góor gi Nguuda Mbub. daan bilaalu maam Cheikh Seydi Hadji Malick mi ngi foofu. foofu lañ ko suul maam Babacar Diop. nga xam ne mu ci zawiya maam sëñ Abda sëñ maam Cheikh Seydi Hadji Malick. nodd na fa ba tàyyi. ak góor gi Assane Mbaye. ñooñu ñëpp mag ñooñu ñëpp a ngi fi. ma gis góor gi Jokkal Thiaw. mu doon commerçant yoo xam mag yi yoo xam ni danoo fegoon mag ñi fi nekkoon di leen dimbali. parce que dara neexul. góor gi Madiama Diop. góor gi Madiama Diop góor gi Madiama moo daan denc néew yi. keroog bi mu génnee àddina doon ñëpp a yuuxu. boo ñëwee damaa am ne rek mu ne nan ko nattal juróom-ñaari mètre per cas ñu ne ko ndax kooku am na lu ñu wax dëgg la mu ne la waaye def boppam. allahu akbar. kon ñooñu gëm-gëm ak pas-pas la ñu ànde woon. lii mooy li nga xam ni Asfiyahi daal indi na waat beneen angle de traitement. ci ziar bi. boo xam ni tey nit ñu bari war nañ ci réfléchir. mais li ci ëpp solo. mooy sutura bi nu làmb li nga xam mooy bërëb bi. dëgg la. wane cimetière yi te dugal ci bàmmeel yi. ëpp naa wane. kon fokk nga dëkk ci kër gi. xam li kër gi laaj. pour nga mën ko def moo tax Maamar. lëf boo ko dee yor jox ko ki ko xam. dëgg la. te mooy borom moom. mooy borom. ndax ni mu ko orienté ba nu def ko. te kenn gisul benn xabru lu dul ay turi génneel la ko moo lay wan ni am orma. ci ñi dem ak ñiy dund. am na solo. kon daal vraiment man je suis très très touché. te très ému parce que lii ñu wane fii. kii maam Cheikh Seydi Hadji Malick maam Serigne Mamour Binta Sy mi. maam Cheikh Seydi Hadji Malick ko dent foofu 1920. 1922 góor gi génn àddina. xam nga loolu dafa am solo. donc yooyu souvenir yi mu indiwaat. bokk na ci li nga xam ni day tax day yokk cofeel. waaye day yokk ngëm-ngëm. day dëgëral pas-pas. loolu daal vraiment am naa ci mbégte trop. un siècle ak 2 ans mu tëdd foofu. waaw. 102 ans. Mamour Binta Sy. Mamour Binta Sy. te ñooñu ay yeneen lanu. am na ci mag ñoo xam ni ay nitu yàlla lanu. te ñun ñëpp ci ëtt boobu lan la leen góor gi formé. moo xam maam Cheikh Seydi Hadji Malick amul morom. Maodo kenn xamul lu mu doon. kenn xamu ko. yaakaar naa kuy wax naan su ma fekkoon jamonoy Maodo nag ànd ak moom ni mag ñi ànd ak moom nga fekkee jamono sëñ Babacar Sy Mansour mu woote jënd pins jëndoo boo fekkoon ma doo def dara. mooy moom nanu nangu ni sëñ Babacar Sy Mansour moom mooy maam Cheikh Seydi Hadji Malick. kon ku ni woon naa boo fekkee njaar ne dem jëndoo pins boo fekkoon njaar doo dem. ku ni bu ma fekkoon njaar ne dem. wala boo jag saaw demoon ma dem tool. ñu indi pins yi te defoo ci boo ko fekkee woon doo dem. doo dem kon ki nga xam moom mooy maam Cheikh Seydi Hadji Malick. ñëpp nangul ko teg ko. mu woote ci lii jumaay maamam ji. jumaay baayam yii. nga xam ni lépp loo xam ni mooy sag bi moom mii ci la da cee taxaw. ànd ceeg nit ñi di damaa bëgg ñëpp jàpp ci. Amadou xam nga Arabie Saoudite Pape Makhtar mi ngi may nett li waa Arabie Saoudite waa Maroc dañu bindoon lettre ni dañu bëgg a àggale jumaa Tiwaawan. mun leen déedéet damaa bëgg ku ne dugal sa loxo. ndax damaa bëgg bu ëllëgee ku ne am néeg àjjana. kon dugal sa sa ñàkk ci jumaa ji am na solo. kon bu góor gi wootee góor gu sell gi borom kàddu gi. nit dëgg ki nga xam ne borom million borom ñaar dërëm ay am wàccuwaay ci moom. muy sëñ Babacar Sy Mansour. mi nga xam lu mu la wax dëgg la. beneen bi ci des ndóobulul kenn. lenn loo xam ne bu ëllëgee mën nga koo juuj baaraam. kon kooku bu wootee ni nan jëw ci pins yi. ku ne war na cee dugg. Baye Abdou xam naa dañuy ñëw